gis ngeen ñetti ñi ma taf seen photo seen jëmm yi taxumaa jóg waaye dafa am lu ñu bëgg a leeral ku seetaanul vidéo ba mu jeex mën nga bañ a commenter yenn commentaire yi rawatina nga bëgg ñoo attaqué te xamoo lan lañ bëgg a wax. fan yi dañoo seetlu ñu bari di wax ci internet bi ustaas yi dañ lay digal na nga takk ci soxna yu muur yi ak yi ñu demee ñoom buñ jógee takk ci jigéenu milieu yi comme niñ koy waxee. ñu ne loolu dafa mel ni benn contradiction benn tanaaqud dafa am entre li ñuy wax nit ñi ak ñoom li ñuy def muy dëgg nag ndax nit ki bu lay wax mën nga bàyyi xel ci li muy def waaye li ma leen di bàyyiloo xel mooy li la ustaas bi di wax wala li leen ustaas yi di wax ak sëriñ si li ñu leen di wax loolu mooy dëgg. waxtaan na ak benn soxna mu ne ma ñenn ci sëriñ yi ak yenn ustaas yi wax dëgg yàlla boo xoolee ci côté boobu doo leen ñee ndax man gis naa ay soxna yi kilifa mu expliqué wax lu bari ma ne ko nag li la ustaas wala li la sëriñ bi di wax du ay waxam waxu yàlla la te loolu mooy dëgg ak waxu yeneen bi léegi nag moom ñàkk a def loolu mu lay digal nag wisre bi ci moom la. yàlla moo ñu wax ci alquran atamuruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitaab afalaa taaqiluun naka ngeen di digalee nit ñi lu baax ba noppi yéen doo leen ko def ngeen fàtte seen bopp te yéen ay jàng téere bi yéen a xam li ci nekk ci téere bi. beneen bi mooy yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluun yàlla daf ñoo tere ñuy wax luñ dul def. léegi nag buñ ñëwee ci cadre ustaas bi moom lu tax mu def ko yàllaa xam lu tax mu def ko waaye nag loolu mu lay wax dëgg la bi ci jiitu mooy ñu bari fi ñuy waxee mooy côté bi ñuy gën a waxee mooy soxnay ustaas yi lu tax duñu muuru yenn ci ustaas yi lu tax duñu muuru lu tax nangam sàngam bu la ustaas bi digalee na nga muuru na nga takk soxna su muuru du ay waxam waxu sunu borom la subhaanahu wa taala yàlla moo digle muur say cër ba mu mat yàlla moo ko digle kooku amul jabaru ustaas amul kenn ci jabaru yenent yi alayhi salaatu wasalaam soxna yenent bi fa la aaya bi tàmbale ak doomu yenent yi jigéen ak soxna ak jigéenu jullit foofu la aaya bi tàmbale yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna foofu la aaya bi tàmbale kon ku koy boo jàppee ne aaday naar la wala dafa am niñ ko déedéet yaa ngi juum amul ñu ngi ko bàyyi ñeneen képp kuy jullit di wóyooni jullit nga farata la ci yow nga muur say cër al mar'atu kulluha awra ma adal wajhi wal kaffayn beneen bi mooy jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam beneen bi mooy gis nga soxna suñ koy tànn yeneen bi daf ñoo jox ñeenti critère tunkaxul mar'a li arba li jamaliha wa maaliha wa xasabiha yaani nasabuha wa diiniha dinañ takk jigéen ngir ñeenti ñi ngir taaram xëy na di nga gis ko takk jigéen ngir dafa rafet di nga gis ko takk jigéen ngir dafa am alal di nga gis ko takk jigéen ngir dafa bokk ci yax wu rëy comme ni ñu koy waxee ci ab askan di nga gis ko takk jigéen ngir diine dafa am diine léegi nag yeneen bi ne la fazfar bi zaati diin taribat yadak yaani fa badir ila zaati diin na nga tànn ki nga xam ne moom moo am diine te bàyyi fa yeneen yëpp boo gisee nag ku am diine te amaale yeneen yëpp mu nekk lu gën ba tey waaye tànnal ki am diine ndax yeneen yëpp bu ko amee te amul diine amul sens ci ab jullit nag ku pas-pasam wér laa wax bu amee taar am alal bokk ci yax wu rëy te amul diine amul sens beneen bi lu ëpp ci ñuy tànn soxna rawatina ci xeet yi ni mel xëy na taar ak yi ñu demee moo tax boo demee ci Sunan Ibnu Maaja yeneen bi mu ngi fay tere ne laa tuzawwiju nisaa li husnihinna fa asa husnuhunna an yurdihinna wala tuzawwijuhunna li amwalihinna fa asa amwaluhunna an yutghihinna walakin zawwijuhunna li diinihinna bu leen takk jigéen ñi ngir seen taar mën na leen yóbbee ba ñu murtat bu leen takk ngir seen alal gis nga seen alal mën na leen yóbbee ñu bew waaye nag takk leen ngir seeni diine lii la yeneen ti wax takk leen ngir seeni diine dem na ba àgg ci xadis bi ne boo amoon soxna soo xam ne sa nopp bi dafa xar mu ñuul kukk te am diine nee na kooku moo gën yeneen ñëpp moo gën keneen ku taaru te amul diine par exemple kon diine lu am solo la ci soxna si nga xam ne moom ngay tànn yow soxna si tamit diine lu am solo la ci borom kër bi nga xam ne moom ngay tànn. al mubarak di papay Abdullah ibn al Mubarak borom xam-xam bu mag boobu ba ko buur bi laajee sama doom bi dama ko bëgg a maye ma laaj la sa xalaat maa ngi lay laaj sa xalaat kan laa ko war a may. critères yi nga xam ne su may mayee sama doom ji war naa xool loolu ci ku góor bi ma ko war a may al mubarak lim ko tontu mooy ku dellu ci compte bi di nga ci fekk vidéo bi lim ko tontu mooy bu dee yahuudi ñoom dañoo bëgg alal souvent bu ñuy mayee seen doom dañuy xool ku am alal ñu may ko mu ne bu dee nasaraan yi nag ñoom yàlla da leen nattoo dañoo bëgg taar dañuy xool ku taar ñu may ko bu dee araab yi ñoom dañoo bëgg askan ak yax wu rëy bu ñuy mayee seen doom dañuy xool ku bokk ci yax wu rëy ñu may la ko mu ne waaye bu dee jullit ñi ñoom dañuy xool borom diine borom jikko ju rafet ñi may ko seen doom gis nga ci noonu ndeysaan buur bi mujjee ko may doom ji ndax ragal yàlla bi mu gis ci moom lu ma bëgg a jàngale foofu rek mooy
kon critères yi moom la ñuy tànnee jigéen léegi nag oustaz bi bu tànnee soxnaam ci critères yi walilahi alhamdu bu ko tànnul yow lim lay wax lim la yàgg wax ci waaraate yeeg ci émission yi xamal ni loolu mooy dëgg ndax loolu yenente bi digle muuru yenente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle te bokk na li ñuy gën a jame oustaz mooy seen soxna yi duñ muuru duñ sol lu jot nangam sangam muuru yenente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko digal ko ay soxnaam digal ko ay doomam digal ko ay njabootam te gis nga sababu nuzul aaya boobu yaa ayyuhan nabi qul li azwajik sababu nuzul aaya boo demee ci kutub asbaabu nuzul wala ci tafasir yi bokk na ci illa ji nga xam ne Ali ibn Abi Talha moo ko jëlee ci Ibn Abbas bokk na ci illa ji taxoon mooy gis nga soxna yi nga xam ne ay julli lañ te fegu bokk na ci li ñu laan di ràññee mooy sol lu jot ndax ñi nga xam ne ay baraayaat lañ nga xam ne dañoo sàggane seen bopp amuñu diine daaw ñoon sol loo xam ne dafa jot léegi nag yeneen bi yàlla digal ko soxnaam ak ay doomam ak jigéenu jullit ñi nañuy muur seeni cër di sol lu jot ngir ñi bañ leen jaawaatle ak ñi nga xam ne nekkuñ ci diine wala amuñu pas-pas bu rafet kon dèjà lii rek war na tax nit ki bàyyi xel ci muuru googu noonu te beneen bi mooy docteur Mouhammad Bakr Ismail dafa waxoon wax ju am solo mu ne waalam anna salahul mar'a fi diiniha mu ne soxna su baax bokk na ci liñ koy xamee mooy ci naka la def ak diineem naka lay jëfandikoo ak diineem kon daal lii lañ bëggoon leeral oustaz yow sëriñ yow ku ci takk jigéenu milieu wala takk ci soxna soo xam ne xëy na yow jàpp nga ni kat ab jabar oustaz du mel nii wala jigéenu jullit du mel nii ça n'a rien à voir ak diine ji ak lim lay wax loolu moom feebar la bu nekk ci moom wala moom moo xëy na càggante gu nekk ci moom la yàllaa xam duñ attaqué kenn duñ waxal kenn dara waaye nag lam lay wax loolu moom dëgg la boo ko jàppee jàpp dëgg boo ko bàyyee bàyyi dëgg lam lay wax loolu moom dëgg la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.